Touba ca kanam bokk jullit yi asalaamualeykum wa rahmatullah. mbokk yi image yi ngeen di gis bokk na ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ni moom la commission sociale bu Touba ca kanam ci njiital Serigne Mourtala moom Serigne Abdoul Fattah ak jàmbaar yi muy àndal di liggéey naka jekk waxtu wu nekk rawatina nag bu ñu yegsee ci weeru sell wi mu woote bëccëg boo xam ne ni dañu ko duppee social Ramadan di bëccëgu solidarité ak partage waaw dimbalante ak jàppalante te yàlla tax. xéwal yi ngeen di gis di fukki tonni ceeb Serigne Ablaye Dia Sénico moo ko jàppee ci liggéey bi mbokk yi. Serigne Ablaye Dia Sénico kenn dootu ko présenté ci dëkk bi ci def lu baax ndax kat mooy ki delloo alxuraan njukkal. Serigne Ablaye Dia Sénico mooy ki dajale xale yi seet ñi ci gën a ràññeeku ci tarif alxuraan mu yëkkati ay millions jox leen ko. kii mooy ki taxawu daara kii bu fekkoon ne def lu baax dañu ciy retraité sëñ Ablaye Dia Sénico war naa mën a retraité waaye lu baax du doy de foo seen lu baax loxoom a nga ca. moo tax sëñ Ablaye Dia Sénico Serigne Mourtala moom Serigne Abdoul Fattah ak jàmbaaru fàkk tëdd yi nga xam ne ñoom lay àndal guddi ak bëccëg di xëy di nekk ci yittey askan wi rawatina ci néew ju doole yi ñoo lay sant di la gërëm di la wax ne benn sànni la de nga jam ci ay picc yu bari. lii de danañ ci dimbale ay borom kër yu bari yu fasantikoo ñaata doomu aadama ñoo war a xewlu ci lii. lépp lu waay yor te attan koo joxe te yàlla tax sunu borom fàggul la lu ëpp li nga joxe. kon sëñ Ablaye Dia Sénico commission sociale bu Touba ca kanam sant nañ la gërëm nañ la di la xamal ne sa yóbbante yegsi na incha allah danañ ko jottali ñi nga xam ne yitte woon nañu ko lool te waxtu wu nekk ñu ngi koy xaar. kon ay ca murit bu kenn xeeb bu kenn yéem lu waay def boppam kenn deful kenn dara kenn defalul kenn dara lu waay def boppam jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi yitte kese la mbokk yi. bi hurmatil Mustafa al muqarrabi wala li wasabi wasari rajabi judliya bi taxdimi wa tasdiqi bi hurmatil muqaddimi siddiqi